waaw xanaa li may jëkk mooy tuub suñu borom jul ci yonentam bi tedd bi santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax di santaat li tax atam ren ñu fekkewaat ko ndax ñu fi yoon ay yoon yàlla baaxenu ba nu ñëwaat fi ren ndax kat dañuy fàttali nit ñi xam nañu ko sax waaye sëñ Modou Moustapha bi sëñ Tuubaa làqoo moom moo gën njëkk a nekk premier xalif kon tey bu ñuy ñëw fii dañuy xam ne rek sëñ Tuubaa la ñu ñëw sëñ Tuubaa la ñu ñëw te bis bii bis bu rëy la ci ñun parce que bis bii liñ ciy màggal mooy bi sëñ bii dem ci géej gi loolu la ñuy màggal parce que jaayante woon ak yàlla bu nu koy màggal tey suñu xel day demat sëñ Tuubaa bu baax a baax ñuy feddaliwaat suñu taalibe di santaat taalibe yi di santaat ñëpp. ñu gis nga dugg di ziyaare si nga fekkante fekk sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq fekkante fekk ay kilifa yu bëri ban yëg-yëg la def. waaw mu rëy ci man nag ndax sëñ Abdou Karim war ngaa dégg sëñ Abdou Karim li mu wax ci man muy lu rëy ci man parce que taalib sëtëb sëñ Tuubaa bu toogee ne diw mi taalibe la loolu aw ma lu ko fay may sant bu baax a baax rek xam naa ne daal li may yëg moom mënu ma la ko wax monsieur le ministre mënuñu ñàkk ci tolluwaayu réew mi ñu gis mbas mi ak inondation yi ni mu mel ci dëkk bi rawatina dëkk bu sell bi di Touba tey lan mooy ci sa xalaat. waa xalaat mooy nu fas fii jàpp naa ne lii saafara lépp fii lay jógee parce que sëñ Touba liggéey na ko sëñ Mountakha mu ngi ci kon yaakaar naa ne bu soobee sëñ Touba fii lii faj mbas mi ak lii faj jàngoro réew mi ragal naa ne ci bis yu mel nii lay jógee yaakaar naa ne ko gëm nañu ko. jërëjëf waay jërëjëf.